asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di baax di leen ziar benn site boo xam ne ñu ngi koy tuddee ChatGPT ChatGPT nag nii lañ koy bindee ChatGPT léegi ChatGPT bi dafa am benn njariñ bu mu am boo xam ni maanaam recherche boo xam ne si mën nañ amul yemukaay recherche lépp loo ko laaj lépp loo ci recherché lu mu mën a doon bu dee lu yenu maanaa la dina la ko wax bokkut ak na ay bi kañ laa tëdd kañ laa yeewu kañ laa nelaw laaj yi dof yooyu maanaam laaj bu yenu maanaa boo ko laaj ak domaine bu mën a doon santé ak wàllu diine wàllu politique wàllu social wàllu moral lépp lu mu mën a doon boo ko ci laajee dina la ci indil ay explication yoo xam ne si yu détaillé lay doon maanaam du la wax ne la li ngay laaj nangam rek bàyyi noonu dafa koy détaillé de A à Z ba mu leer nañ nga xam ne si site la bu am solo boo xam ni maa ngi leen recommandé yéen ñëpp ngeen xam ko te partagé vidéo bi. par exemple comme soo bindee ci navigateur boo mën a am rek da ngay dikk nga bind ci ChatGPT boo defee nii nga cliqué ci kawam boo cliqué parfois nag daf lay génneel ay application avant ngay gis bii léeg-léeg da lay génn ay application ci suuf waaye lu mu la génne rek boo gisee fii installé xamal ne du moom da ngay xool ba gis mbind mi ni mu nurul lii ba anglais lañ ko bind mais kon ma liir ko voilà léegi mbind mi lien bu njëkk bi nga cliqué ci kawam boo cliqué ci kawam plateforme bi nii lay mel nii bu ko defee nga ñëw ba fii nga cliqué ci kawam mu defal la lii se connecter wala inscrire da nga ñëw ci inscrire ji nii léegi boo dikkee fii nii boo cliqué ci kaw lien bu njëkk bi fii la lay indi daf lay laaj ni la su fekkee mas ngaa njëkk non comme inscription bi nga nekk bu la neexee nga créer sa benn kii léegi soo defee nii da ngay dikk ci benn adresse boo bëgg a dugal rek pour nga inscrire quoi nga dugal benn adresse après nga bës ok bës ok nga xaar ko une fois nga dugal sa compte Google rek daf lay indil page bi bu ko defee nga ñëw fii voilà léegi yaa ngi ci plateforme bi parce que léegi laaj naa ko la première guerre mondiale gis nga daf la koy defal ci façon boo xam ni façon bu yéeme la sax parce que day détaillé lépp du bàyyi dara
voilà ku nga xam ne sama gars yi gis nga ba affaire bu yéeme la. léegi bala ñoo jeexal rek su fekkee xamoo làkk bi mu wax làkk français bi mu indi mën nga ko mën nga tànn langue bu la neex. mën nga tànn arabe mën nga tànn anglais mën nga tànn làkk bu la neex daal boo xam ne am na ci programme YouTube. par exemple boo dikkee ci 3 points yi xaaral 3 points yi nii fii boo ci dikkee da ngay ñëw ba fii biñ def traduire fii nii traduire nga bës traduire nga ñëw fii nii ci paramètre bi nga bës paramètre mu indil la plus de langue nga ñëw fii bës plus de langue gis nga mu présenté la yëpp arabe anglais africain ak albanais voilà bu la neex mën nga ko def arabe bu la neexee fi mu toll nii arabe la nga xam ne lépp loo ko laaj ci làkku arabe rek nim la koy traité ci voilà gis nga réponse bi mi ngi nii ma huwal Qur'an. aywa gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi asalaamaaleykum.